Mam Abdoulaye Sago Mam Abdoulaye Bégué Mam Abdoulaye Titoro Mam Abdoulaye Sago man ba mu génne àdduna bi ba léegi sunu Sénégal gi baayona baayu réew mi yaayu na miskin yaa ngi jooy na fu ni jëleete ku mel ni moom ne leen amiin de leen fa jaare raw du dabaax be yow loo fa ñaan Maodo yi signé jox Cheikh Tidiane mu jox ko maam ja yenen Maam Abdou ku fi mësa xiif regal na la yeey ku rafle woon mu woddu la baayu Maodo si làqu na bul ñu fàtte yawmal xiyaam waaw Abdou sunu yaakaar mu ngi ci yow aram loo maam Kumba Caamey yaay da baax mu yaay Sofi salaamun aleykum na ngeen déglu tuuti ku dënam di metteey maam Abdou tëfliw lorom dañoon naa du man deeti nas ay wolofeey waaw waaye walakin hësa mënul ñàkk am aya Haaji Abdul Aziz yow am nga ndam ndeyaa tax ma def way weey yow baayu Maodo si jar ngaak njëgam ku am lii nga am mbaa mu xam lii nga xam du mën lii nga mën ndax du doon ko mayam ye bañi woo Hasan de ca julik juma jëy maam bilaay du xol yëpp tiitoon te ànd ak ngëlëm ñu naan ku koy jiite ñi naan xanaa ay mana cey waay li ci ñàkk xam Sëriñ Abdou jitloog Hasan de ñu jëm biir juma ja ku ne fargala meey waaw